malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah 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 La La ilaha illallah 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 Maksa ñam ñi bawa ni doy na fa jàng jëfat xel ko di jëf jajar na wax suñu def di faanam ba den ñi ko sa ndox maksa ñam ñi bawa ni doy na fa jàng jëfat daay daal salaam jëf ci melo ba jot na nit mi ci Cheikh Salim Mbacké ni ci Cheikh Amdi Khalifa jaajëfal am na ñu doon la lii du kër daara mag bul ko jàppe kër nga naan xamoo daara ndigal nga xam jaajëfal moo tax ba Cheikh Salim ni xam Sëriñ Salim Mbacké lu Yàlla bind moo la xam zahir ak baatin moo la xam doyloo sa mbir jaajëfal moo tax ba Cheikh Salim jëlaat këru njaareem daan lay joxaat daara bi gën la boolewaat joxaat la fan jaajëfal su ñëpp di xëy fan def nga fa njàkka def fa mbaa
bëggul sëñ Saliou buy fem lu toog ci mbaar bu yàlla jël ko doy na waar nang koy siyaar jaajëfati sëy na yàlla ko matal mbooleem njaboot gi ngeen botal Cheikh Mountakha Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati sëy na yàlla ko matal mbooleem njaboot gi ngeen botal Cheikh Mountakha Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati sëy na ko faa ñépp ko xam seel ak sa kan galaa ca xam lim ba ko def du neex a xam ndax doo ko wax jaajëfati sëy na ko faa ñépp ko xam seel ak sa kan galaa ca xam lim ba ko def du neex a xam ndax doo ko wax jaajëfati tabaski jar naa yem sa mbir te doo ndamoo ko yem sa mbir yàlla nu doole def nu doon nuy daan tanaa jaajëfati tabaski jar naa yem sa mbir suñu bi xadi fal te doo ndamoo ko yem sa mbir yàlla nu doole def nu doon nuy daan tanaa jaajëfati Cheikh Abdou yéen nga koy murit Baay Faal tax ñu naan murit jëfal Pastef de mooy murit tayaa ci man jaajëfati Cheikh Abdou Faal yéen nga koy murit na ñëpp da koy màggal borom Daaru Mbay Baay Faal tax ñu naan murit jëfal Pastef de mooy murit tayaa ci man jaajëfati Cheikh Abdou Faal yéen nga koy murit Baay Faal tax ñu naan murit jëf ak Pastef de mooy murit tayaa ci man jaajëfati borom Daaru Mbay de Faal yéen nga koy murit Baay Faal tax ñu naan murit jëf ak Pastef de mooy murit tayaa ci man malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.